asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba leen nuyoo siyaare leen tey ñu ñëwaat seen émission seen site internet Sunu Yëf TV di siyaar gaa yi xam ne ñoo koy safoo tey ñu dalal galas ci mbirum sëriñ daara boobu nga xam ne jàpp nañ ko ci jéng boobu nga xam ne def nañ ko muy sëriñ Xaadim Gay seen galas ñu bàyyi nañu ko. waaw maa ngi leen di nuyu askan wi di nuyu Sunu Yëf TV ñëpp ñu koy suivre rajo ñu nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu koy safoo ba bàyyi la kàddu. kon sëriñ daara boobu ñuy wax sëriñ Xaadim Gay nga xam ne gis nañ ko ñu jàpp ko police yi mën a ko yóbbu ko ñu jéng ci loo xam ne ci wàllu jéng la yaa ngi gis presse Sénégal ak fan yëpp maanaam nit ñi moom la ñuy insati ci mbirum sëriñ daara boobu la ñuy wax yow noo ko gisee. waaw ni ma gisee mooy ma jàpp ne ku jàngale doon la jéem te jéem yaakaar naa sëriñ daara sax def nañ ko moom mi jàngale te ku toog jàng moom kenn du la jéem mais presse sénégalaise bokk na ñu ko siiwal ak réseaux sociaux yi démb rek maa ngi dégg suñu taal di ci wax ne mi ngi xaar justice def liggéeyam lu ñu ci def rek moom incha allah dana génn réagir te ñeen sax dana def réunion woo kilifa diine yi nekk ci Sénégal yëpp ngir xool loolu li ko waral ak lan moo tax ñi ñuy xeexee ndongo daara yi ak sëriñ daara yi yu mel noonu. waaw ñu gis ne maanaam ku xewle maanaam ku am sa doom maanaam sëriñ daara ngay woo mu tudd la ku deere tamit moom ngay woo ñu jullee ko ku jàq ci ñoom ngay dem ñu ñaanal la tey ñu jël doomu daara tey di ko yóbbu prison ci jéng boo xam ne maanaam ku ne jaar na ci te ku ne gis na ko. ñu def tur ci Sénégal ñu ne Sénégal 95% ñëpp ay musulman ba pare di xeex lislaam rawatina alxuraan yi ñu xeex mënul weesu kuy jàng ñu jéng la te yaakaar naa 10 ans ci ginnaaw ay jéng daana gën a tar te kenn déwul ci wax mais léegi lu muy gën dem rek nit ñi commencé réagir ci wàllum daara yi li ma def nag modernisation des daara am na ci solo mais tamit sëriñ daara am nañ ci responsabilité. par responsabilité ci sëriñ daara yi am ndax à chaque fois dañuy gis ne sëriñ daara yi lu gën a avancé maanaam lu àdduna gi gën a jëm kanam dafa mel ne dañuy gën a xeex daara dañuy gën a xeex alxuraan dañuy gën a xeex nit daara dafa mel ne sëriñ dafa am sëriñ daara xam ne dafa am sax complexe pour wax ci mbir yi mel nii. ñoom seen xam nga ñu wax leer na mu ne seen waajur ñoo leen ko jéemuloo ba pare ñoom mosuñoo fay weer moom lépp li nga xam ne ñoom ñu ngi koy lekk rek wala di ko dundee ci biir daara ji moom moo koy wuti donc loolu dafa lekkoon mais seen responsabilité mooy ñu commencé di fayal chaque mois ku fi indi sa doom da nga ko 3 mois wala 2 mois naka ñu sees ko lu ko may ma joxale sa doom am ñoo xam si dañuy jur rek far jur sonal leen ñu sànni sa daara loolu la mooy kii bi. waaw nit ku yóbbu doomam te daara dafa bëgg mu jàng alxuraan mokkal ko tarbiyee ko ndax maanaam alxuraan dañ ne jullit bu ne daf moo war a jiit sa dënn bala ngaa dem di jàngiwaat leneen ñu gis ne maanaam ni daan ko jàngee bu njëkk ak léegi jàngin wi da ngay gis ni mokkal mi ngi wàññeeku léegi gars yi dafa mel ne kii bi nasaraan bi moom moo leen gën a yitteel. wala benn favoriser nasaraan moom gën a favoriser ci alxuraan jàppewuñ ko maa ngi dégg keroog benn interview waaye naan la Muhammad doon daj ñun mënuñu koo daj bi mu ko xam ne iqra jàng nee na mënuñu koo daj waaye loolu man jàppewuma ko dëgg li mu ko jàpp mooy man jéem comme ni mu kaan defee kon jàng kon mënut a yomb comme Muhammad la njëkk jafe kon jàng mënut a yomb tey jii ngay gis doomu soxna bu ñuy tudd bu ne maanaam alxuraan moo tax grâce à alxuraan ndax maanaam suñu soo gis jàng France naan nangam baa mu gars yi continuer di ko tudd wala nangam ñu fiy dégg yëpp. wax ji mooy ci gàttal seen xam bi bu ñu ko béyut ñu ngi doon gën manifester
kon ñu ngi nuyu Pape Nguer di leen siyaare kon émission di nuyu Serigne Mor Seye ñi nga xam ne moo la réassuré émission bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala